بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi xarit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala ci tawfiq bu rëy bi mu ñu defal ci jataayu alquran yi fii ci daaray kaamil ñu seq ko mbokk yu baax di quraa'ul xadim yàlla nañu ko yàlla defal ñu nekk dëgg-dëgg jàngikatu alquran ya ndax ñooña la cheikhul xadim fonkon ñooña la yonentu sallallahu alayhi wa sallam fonkon ñu baax ñépp ñooña la ñu fonkon ñu nab ci alquran di ko jéem a dégg ak di ko jéem a mën a jànge ni ko yàlla wàccee ndax ndigalu borom bi la warattilil qur'ana tartila yàlla ñu sant ñuy jéem a nab rawatina nag bu fekkee ñun ay ajam lañu yoo xam ne suñu làmmiñ móoluwul ci xarafi alquran dañuy riyaada comme ni ko ibnu jazari waxee wa laysa bayna fi'lihi wa tarkihi illa riyaadatu mri'in bi fakkihi. nee na entraînement la comme ni ñuy entraînement di daw di dóor ay bal ba mën loo mënul woon noonu ngay entraîner sa gémmiñ ba mën a wax loo mënut woon a wax wala teqali ko ab lukk na ak ndotom goo amoon te mu daan yàq sam njàng. kon kenn du bàyyi sa bopp ni nga mel ci alxuraan da ngay nabi ngir mel nu gën ni nga mel parce que wàcce wuñ ko ci sa làkk buñ ko làcce woon ci wolof nag da nga ko mën a waxee yow wolof bi noonu nga koy waxee wala yow tukkulóor bi wala yow séréer bi mais comme de suñu làkk nag il faut ñu adapté wu ci suñu làkk ni ñuy nabee ci anglais ak français ba buñ koy làkk nga defee ni ñii kat ci lii lañ judd. kon loolu rek mooy solo si. léegi Warsh ak Qaaluun ci xaa googu wax nañ la fukki barab ak benn yi Qaaluuna di gàttal te Warsh di ko guddal. wax naa la ni buñ la nee Qaaluun day def nangam jarut ngay laaj lan la Warsh di def jarut ko. léegi nag mu am ay barab yoo xam ni dañ faa wuute am barab boo xam yoo xam ni Qaaluun dafa wuuteeg boppam am barab boo xam ni ñoom dañ faa dëppoo. fi Qaaluun wuuteeg boppam nag mooy fii muy tudd wasil na nga xëcc madd xëcc bi taaha ci saaru taaha alha haaga lahu ñeel Qaaluun te Qaaluun lay wax te noppeegul mi ngi wax ma nga yaa ngi koy jokk ci baat ba mu tàmbalee ni Qaaluunu moom day xasru yii fukk ak benn ba mu jeexalee mu ni nag waaye fukk ak benn yi am na bu mel ni ñoom te Qaaluun da koy wasl. kon istisna la ci qaa'idab Qaaluun. wasil jokkaleel bi taaha ci suuratu taaha lan alha haaga lahu ñeel ko moom Qaaluun min yatihi ci baatub yatihi muminan qad amila alsaalihaat. baatub yatihi xam nga boo ko xooloon yatihi ak i moroomam yi nga jàll dafa mel ni da nga doon war a wax kon yatihi comme ni ko Qaaluun daan defee waaye fii mu ni nag da nga ko koy moom Qaaluun bu demee ba agsi fii danaa yatihi xëcc ko comme ni Warsh di def ala xilaafin fiihi ci wuute gu mu am moom ca foofa waaye xilaafin baynahu wa bayna nafsihi yaani xilaafin bayna ruwaatihi ndax wuute wu ci ak Warsh ndax Warsh moom yatihi lay wax Warsh yatihi lay wax comme yële yépp hii la fay wax ak kii fii hii la ciy wax waaye Qaaluun moom day wax yatihi wuuteeg yamu doon gàttal waaye wuute gi nag du wuuteeg tawjih. attention alxuraan dafa am lu ay qaayida tënk
am lu ay riwaaya tënk te riwaaya ci alquran moo jiitu qaida. riwaaya mooy ki ma ko nettali nii la ma ko nettalee loolu mooy riwaaya de ki ma ko indil nettali ma ko nii la ma ko nettalee loolu moo tax ñuy wax riwaayatu warshin. ba ci imaam bi raawi la ndax dafa jëlee ci ñeneen waaye li tax ñu koy tudde imaam di tudde kii raawi mooy par rapport ak kii la nekke raawi, par rapport ak kii la nekke imaam. warsh imaam la par rapport ak ay taalibeem waaye raawi la boo ko tuddee ci kanamu Naafi. raawi la imaam la raawi la. léegi nag ruwaatu Qaaluun dañoo solo Abi Nashit ca la bokk dañoo soloo ni Qaaluun day jàng alxuraan ba fi ak si fii mu wax yatihi te waxul yatihi loolu riwaaya la. moo tax mu ni ala xilaafin fiihi ci wuute ci moom wuute goo xam ne an ruwaatihi dafa jóge ci ay ña ko sol. loolu nag lu am xiima la ci ilmul qiraat mooy doo topp qaayida bële dugal ci qaayida bii mu nekk istisna parce que ab qaayida du istisna ci boppam mais riwaaye moo mën a ñëw fekk benn qaayida di ko def toujours ba yàgg mu ñëw indee la nen comme moomoo ko nag te alxuraan naxwu du ko àtte moom mooy àtte naxwu. alxuraan naxwu du ko àtte moom mooy àtte naxwu. léegi moo tax sax boo gisee loo xam ne ab qaayida ko indi nga topp qaayida bi doo ko tudde illa doo ko tudde sabab da nga koy tudde tawjiih maanaam dañ lay gindi teg la ci yoonu nga comprendre lu waral lii waaye du sabab. bu doon fiq nag da nga koy tudde illa bu doon fiq da nga koy tudde illa parce que illa mooy lii sabab lii am. kon li sabab ñu ni istisna Qaaluun jàng na yépp xasru ko ñëw ba fii xasruwu ko la ko sabab loolu riwaaya dong la leer na. wa Naafi'un léegi wax na la li Qaaluun beru wax na la li mu wuteeg boppam mi ngi lay wax nag li Naafi' àtte. bu la ne Naafi' àtte na nangam mooy Qaaluun ak Warsh loolu la ñuy def ku ko ci deful bokkoo ca riwaaya ba te ñoom ñaar dañoo tënku ci moom. wa Naafi'un bi qasri yardahu mu indi la beneen baat yardahu dañ ko jësam walla dañ ko jësam yardaahu la woon in tashkuru yardahu lakum jawaab shart la yardahu mu ne moom qasru yardahu moo fi nekkoon cosaan la jëkk jësam ji du dugg mooy yardaahu moo fi nekkoon ñu jësam ko muy yardahu bu dee Warsh logique am mooy day jàng yardahu lakum waaye Naafi' moom àtte na ni kenn du ko jàng yardahu. Qaaluun nag Warsh ñépp dañ koy jàng yardahu lu tax yardahu niroowul ak àtte Warsh ca ya ko jiitu ndax Warsh bu amee fatxa gu jiitu dam hamz kii bi haa gi fatxa dëkk jiitu ko su amee daf koy xëcc comme faalahu wala qara'ahu wala yu mel noonu qara'ahu anzalahu wala yu mel noonu wala qatalahu baat yooyu yépp parce que fatxa moo ko jiitu waaye yardahu dafa am espèce lu ca bees mooy yardaahu la woon ñu ñu jësam ko léegi mu ni dafa diis lu ko moom mooy indi sax tawjihu boppam mu ni waaye Naafi' la li thuqali dammi ngir diis gi nga xam ni nekk na ci damma gi
yardahu dafa diis ci moom li thuqali damm gi nag moo diis walilladi mada ak li wëy tam li wëy mooy atte xaalun boobu mu doon wax mooy delloo ko ci cosaanam boo ko delloo ci cosaanam xam nga xaalun wax naa la ni day delloo xaraf fi'l bi am xarfu illa ci mujj gi da koy delloo ci cosaanam xab la ñu koy jësam moo waral yi mu xasru yooyu yépp loola waral mu xasru ko léegi kon boo ko delloo ci cosaan loola kon yardaahu lay doon boo ne yardaahu kon danga koy delloo ci cosaan moo tax walilladi mada foofu lay delloo leer na ci yow kon yardahu moom benn baat la boo xam ni naafi da koy xasru bi maanaa qaalun da koy xasru warsh da koy xasru sabab bi ñaar la benn bi nutqii la benn bi naxwii la bu nutqii bi mooy dafa diis ci làmmiñ yardahu dafa diis ci làmmiñ am nañu dem nag ba àgg ci boo demee ci Shaatibi ba àgg ci xaraf yi toggale baatub yardahu baatu raa dafa diis baatu do dafa diis ñëwaat diis boo ci doolee waaw mu diis dafay ëpp ñu ni loolu sax ca la ko gën a diisal ca la bokk loolu am na ñu fa àgg am ñoo xam fi ñu yem rek mooy yardahu moo gën a gàtt yardahu walilladi mada ñaareelu sabab bi mooy atte boobu ñëwoon te xaalun tënku woon ca fukki araf yaag benn ñu tuddoon ci dars bi weesu te mooy cosaanal baat bi ñu sukkandiku ci atte bi te bañ a sukkandikoo ci fi baat bi mujj ci naxwu te kon bu boobaa yardaa lay doon cosaan la kon yardaahu lay doon te yardaahu boo ko waxee dangaa jël cosaan li bàyyi aarit bi li nga xam ni aarit la mooy atte naxwu bi dafa xew diggante bi waaye ba ko Naafi dafay itam walam yakun yaraahu fiihaa yara walam yakun yaraahu gaa ñi nag dañoo mën a ràbb waa quraa'u alquran dañoo foor mu ni walam yakun nekkul moom Naafi nag yaraahu di gis loola lam gisan ci yardahu bokkut ak li mu gis ci yaraahu bokkut ak li mu gis ci baatub yarahu moom ñett la ñaari ci zalzala charran yarahu xayran yarahu bale yaxsabu an lam yarahu ahad ci balad defe naa ñett ñooñu mu ni Naafi moom gisu ca la mu gis ci yardahu ma dammiha ànd ak ni dafa damm wa jazmihi ba pare te dafa jazmu ànd ak loolu yépp xëyyarahu soppi na ko kon alxuraan ci riwaaye lay sukkandiku ndax boo ne xayran yara boo ko waslee nga ni xayran yarahu bu fekkee danga koy waslu masalan bu njëkk bi wa man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaamal doo wax wa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man déedéet loolu kenn du ko jàng dooni xayran yarahu wa man déedéet xayran yarahu wa man yaamal àggale ko léegi danga koo war a xëcc bu fekkee danga koo jokkale mu safaanoo ak yardahu ndax yardahu boo ko dee jokkale danga koy xasroog mad waslu yaa ngi koy xame ci jokkale baat bi walla waqfu ca ndax waqfu yépp moom dañ cay taxaw dañ cay sukkoon waaye fii nag mu ni walam yakun nekkul moom Naafi yaraahu di gis atte bii fii haa i di ko appliquer jëfe ko ci haa i yarahu maanaam lam gisan ca haa u yardahu gisu ko ci haa u yarahu
maa dammiha te fekk haa ji sax dafa damm comme yardahu ndax yarahu moom it day mel ni yardahu ak yarahu day mel ni atte bi xaw na mel ni qaida bu jegee la waaye gisu ko moom wa jazmihi ak itam dafa jësam ndax boo ko delloo ci cosaan la lam noonu li moom lay sàmmaale danga naan yaraahu lay doon kon boo nee yardahu ndax cosaan le yardaahu la woon kon war nga ni yarahu ndax cosaan li yaraahu la woon ndax li may wax dégg nga ko maanaam boo nee yardahu te yaa ngi ko teg ci cosaanu yardahu mooy yardaahu kon boo nee yarahu te yaa ngi ca cosaan li mooy yaraahu kon waroon nga caa mën a teg nga ni yarahu te waxoo yarahu ngay wax id li fi nekk mooy gayyara soppi na qaa'idaam loolu nag mooy qiraat waaw lu waral loolu léegi mi ngi lay indil illa bi tam illa bu yërëmtalu dafa yërëmtalu ndax nee na dafa mel ni xale bu amut lu mu sol rek nga jël sa kaala laxas ko kuy laaj waa kii kaala gii mu kaala woo nag bu ko ni moom kaala gi bu ko ni na sama doom la danga ko naan moom la mu amoon war koo sol la ñàkk moo tax ma solal ko lii li faqdi aynihi ndax aynul fi'li bi walaamihi maanaam yaraahu dafa ñàkk ñetti xaraf la woon raa muy raa ak alif gu ñu wutale laam yaa mooy raa kon ñetti xaraf la woon ñetti xaraf fii mooy faaul fi'l bi mi ngi fi aynul fi'l bi dem na laamul fi'l bi dem na fi'l bi dañ koo xoof ba mu des benn xaraf kon moom deseetul dara ñu yërëm ko ni buñ ko xasru gi da ko yóbbe xaraf yi ñàkk gi day gën a tar kon nañ ko yokkal bu ko defee muuraale ñàkk gi moo tax mu ni li faqdi aynihi wa laamihi ñàkk gi mu ñàkk aynul fi'l ak laam faqat naaba lahu l waslu faqat naaba wuutu na ko lan moo ko wuutale al waslu jokkale giñ ko jokkale xëcc giñ ko xëcc moo ko jokkale manaaba ma faqat moo ko jotale wuutale la mu ñàkkoon léegi xaraf bi dañ koo dagg yarahu dañ koo dagg ba ñaari araf jóge ci te ñetti xaraf la woon wenn xaraf bi ci des nag pour mottali woyofuk xaraf googu ñu gën koo tudd moo tax kenn du ko xasru ñu koy waslu loolu la ci wax li faqdi aynihi wa laamihi yaani li faqdihi al fi'l ñàkk gim ñàkk aynul fi'l mooy digg ba wa laamihi ak laamul fi'l mooy arafu mujj wa faqat naaba lahul waslu jokkale gi wuutal na ko manaaba ma faqat wuutal na ko la kuut laayal la mu ñàkkoon mooy ñaar ñële kon amaat na waneen xaraf pour mën a sukkandiku ci wow ba baat bi taxaw subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk foofu la buntu haa damir al waaxid foofu la yem insha allahu taala bii di ñëw ñu jël song nag al mudud wal maqsuur al mamdud wal maqsuur insha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا